bakibal salatu ala nabi yep am jariñ waye nak da ci am ko xamni moy gi ci gëna gatt waye manis na wax ni tam moy salatu ala nabi gi ci ëpp doole ta li tax ma wax lolu moy yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam mo waxal bopam ne salatu ala nabi gogo kep ko xamne day jang nga ko ben yoon ci sa dund ben yoon la wax de ben la wax neena wax nga ko ben yoon ci sa dund yoonte bi neena do tabbi sa wax sa yaram aramal na sawar lepp lo meuna def ci bakkar suñu borom dañ la ko djegal li feeg yaangi doonub julit munena kep ko xamne saxal nga diko jang neena ñepp dañ la bëgg kenn nu la bañ kudul am nafiq ñepp dañ ñu doon say soppi manam li di nit ku ñuul li di nit ku wex ñepp dañ ñu maasi bëgg la ta salatu ala nabi la go xamne ma jop sila même dama jëlale ki jang jëlale ki jangul waye xalé bi nga xamné da fay jang wax ma job sila di jang ma job sax bu ko waxé du lèr wallahi alhasim xalé bi man nako jang ndax yombugumu yomb ak gattugumu gatt ajiwul ngay ubbi téré ajiwul sax bu la nexé nga diko bind waye buñ ko waxé bu sam xel nexé rek man nga ko dal di japp da li ci am solo moy képp ko xamné jang nga ko dir biñ koy jang yalla da fay yebal malaika ne ko wajale wala soxna sa le di jang salatu ala nabi gi demal diko faxasal ay bakaram ba kero muy nopi lum yag yag rek bol tay wax nañu maraka mo bu dikke ci salatu gu ñeek ga lay faxas ay bakar bu mu set wicc ya cey top yep ay yiw la lay jor la lay soti kon lamay tektale moy salatu ala nabi gogo amna solo waye rax ci doli benen bi ci top moy ku koy jange itam force de nga gudd fan bu sobe suñu borom salatu ala nabi gi ken du ko jang di gatt fan ku ko saxal faaw sam fan de na gudd tayit mu jub sila xam nga lu ci gëna neex muy xéeti fièvre yu mbass yi lu melni diabète lu melni sida sida lañ koy tuddé yakarna tur wi la xamul yalla buñ ko xam wala sida xeyna wala lu melni num tuddati benen fièvre bobu cancer yoy yep du la dal manam bép fièvre bo xamné rek sa bakkan man na ci roté wala buñ né bu la dalé du wër wala bo xamné bu la dalé nit ñi di la daw lu melni xéeti ebola choléra gi yep du la dal muy salatu ala nabi gogo benen ba ci gëna neexati moy faaw nga am wërsekk do soxlaal kenn dara kon soxna si doon sakku ndimbal mang ko koy joxale nako jël ku koy jang dir bu gatt da nga yek ak doleeku ci sa wërsekk ci sa bop bu do liggey le dang ci yek ak yokote bu doon benn place da nga am ñaar bu doon ñaar da nga am ñent bu doon ñent da nga am juroom ñet lu mu fekke sa alal rek danako yok ñaar yoon wala juroom ñet yoon mom salatu ala nabi gi te li ci gëna neex moy li mu ñëk wax legi moy ñepp dañu la bëgg do bari non ñepp danañu la sopp ci fel go xamne yalla rek mo koy def ci ñom salatu ala nabi go xamna da ngay ni lima wax lepp mom khala salatu gi warna gudd waye ñetti baat rek la comme que yonenti bi neen ko ko wax ben yon ci sa dund do tabbi sawar mbokk mi di ma deglu te moor ko ni mu ko saxal mang koy yene yon wi ma koy bëgg wax ñu andando ko ndax aljana ji nga xamne yene na ko ko waxal sallal sallal lahu hala muhammadin jehna tak sallal lahu hala muhammadin lol dongola sallal lahu hala muhammadin lol moy salatu ala nabi gi bu fekke ni nim yi nga xamne dañu ko ko def amna limu 111 amna 313 muy ñet témir ak fuk ak ñet amna limu 111 amna limu 92 muy bi ci gën nak 92 amna limu 61 amna limu 33 yoy moy limi amna limu fuk ak ben moy bi ci gëna tuti boma laaje bu ci gëna roy dama nan la moy 1111 jooni ak témir ak fuk ak ben ko xamne bëng nga ci def ab lim man nga jël 1111 wala nga jël 313 wala 111 wala 92 wala 61 wala 11 yi dal kep ko xamne jël nga ko ta lim bu bari be bu neew bi amu ci solo li ci am solo moy saxal gi fexel ba saxal ko bes bu yalla sak lim ba nga jël nga def ko jël lim bu bari ba nopi dem bam yag nga diko wañi bam yag nga diko ba lolou jël lim bu tuti saxal ko wala nga diko yok ndang ndang mo tane kon kay doora tambali man na tambale sax ci fuk ak ben mo gën sallallahu ala muhammadin
kon soxna mam awa mbake ci dindi salatu ala nabi gogo dal moy gi ci gëna gatt ëpp ci doole gën ci bari ñariñ kon soxna ci